mbokki jullit yi, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki Mbuur, ñu ngi leen di nuyu ci kàddug assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. su ngeen déggee loolu ngeen xam ne xew-xew bu màgg amatina ci ndigalal Cheikh Habib Diouf bu Cakalaar, Sëriñ Basiru Diouf Fambaara. waa daara Mamadou Diouf ñoo leen di yëgal seen conférence annuelle boo xam ne baaxoo nañ di ko amal at mu jot. xale yi nga xam ne nii mokkal nañ alquran war a jot seeni shahada jàpp nañu ko le 13 mars incha allahu tabaraka wa taala. ñu ngi cay woo mboolem jullit, di ca woo waa Fambaara, di ca woo waa Kaaral, waaye di ca woo képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abdahu wa rasula. programme nii lay tëddee: bu ñu xëyee danañ fa wàccee kaamil yéena ko góor gu tedd ga xutbub yàlla ba Mawlaana Mamadou Diouf. waaye bu 9h jotee xale ya danañ yéeg ca tribune ba tari alquran ak seen baat yu neex ya, tari alquran ak seen njàng mu set ma.